ñu ngi santaat Serigne Saliou bu baax ci ndigal li nga xamee ne moom moo wàcc jaar ci fondation ànd jëfal Serigne Saliou te ñun ñi ndawi Serigne Saliou jëfe digal ndax liggéey bu toll nii Serigne Cheikh mu Serigne Saliou woote ko nga tàbb ci loolu jàpp naa ne ak taw feexu Serigne Touba la ndax liggéey bii de daa wute wute liggéey Serigne Touba bi Serigne Touba di woote ndax ñun dañoo amul lu dul Serigne Touba te foo damaa jàpp ni murid bu ne foo def aslantu nafsi da ngaa jébbal sa bopp te la nga mënul sa bopp loolee la nga joxe ñu téyel la ko ba tax na ñu la ci defal loo xam ne da laa jomb yow ñun lii dañoo jomb ndax Serigne Cheikh am nañu ko mën a def waaye liggéey bi man li ma ci njëkk barki Serigne Saliou Mbacké bi ma agsee dama ci am sax gàcce ndax damaa xam ni mbooloo mi waroon naa mën a ëpp lii te jàpp naa ni ci liggéeyam Serigne Touba bii ci la murid yëpp di rawante te liggéey bii dama koy wax di ko waxaat ku ma wutaleeg liggéeyam Serigne Touba bee ci jumaa ja barki Serigne Touba xamoon na Serigne Touba def ndax Serigne Cheikh toogaayam bii ku ma wutaleeg toogaayam Serigne Saliou Mbacké ba xamoo woon kon la Serigne Saliou toogee woon ca ron xëy ga man de li may def mooy damay santaat fondation bi nga xam ne ci laa bokk mooy ànd jëfal di ñaani Serigne Cheikh ndigalam ni yàlla na yàgg a taw ci suñu jëmm yi ñu ànd ko moom di ko jëfe baax a baax liggéey ndax fii rek nañ saako yàlla daw doon taw waxee ñu soog Serigne Saliou ndigal jóge Serigne Cheikh jaar ci as bu jaar ci jàll bu dee wane ne bëgg jëm kon bi ko ko waxee rek ndax diggante sa xaw naa xale moom dafa waaye dafa mel ne kii day wane suñu bëgg Serigne Saliou ndax bëgg Serigne Saliou moo tax tey ñëpp daal di seen yitte ak jamono ci tool pour jàpp ci liggéey bi te gëm naa ne bu doon suba la tamit dañuy ñëwaat kon ñu amuñu lu ndigal saa bu ñu defee ndigal rek dañoo war a jóg kon ñu ngi xool waa daara bi nga xam ne yàlla ko wax ñëw nekk fii ci Touba
chaque jour xamante ne war nañoo mën a lekk ci yëpp ñëw nga xam ne comme que dañoo ñëw seen saa bu jox ñu ndigal kon dañoo war a gën a góorgóorlu gën a kontaan ndax nii la rek waaw yàlla gën a dimbali dañoo taxaw bu ñu gën a def ndigal ci barke si daal. waaw ginnaaw bi soobee yàlla jël jënd bi yàlla si Cheikh Mbacke mi yàgg ci loolu déwén daa defe murid moom amul lu dul ndigal rek ak cant daal lañ def ak kontaan bu baax a baax ndigal yi nga xam ne maanaam suñu Cheikh Mbacke joxoon na ko fondation am bi jëmale Serigne Saliou ba jóge ba Dakar nag te waa zone Dakar bépp waaw ci ndigal yi jëriñ daa moom taala di am kontaan bu baax a baax ci liggéey bi ndax gis nañ liggéey bi nañ ko liggéeyee depuis question ba tey fondation am bi jëmale Serigne Saliou ànd na ak mbokk taalibe yi nga xam ne war a àndal ñëw liggéey ko ci liggéey boo xam ne macha allah kon nag amuñu lu dul ak cant ak bërëm képp koo xam si ni maanaam bu doon ngaa ñëw te ñëwoo wala képp koo xam si ni jënd moom amoon na yéene ñëw te ñëwoo kon képp koo xam bokk nga fondation ànd jërëm Serigne Saliou ñu ngi lay ziar baax a baax di la gërëm te di la ñaanal baax a baax digal li nga xam ci Cheikh Mbacke joxoon nañu ko ñu doon dem ngërëm Serigne Touba suñu borom fayee suñu aajo àdduna ak àllaaxira bi am kontaan bu baax a baax a baax a baax sant Serigne Touba ñuy jaar comme taalibe di jaar ñëpp may ñu kenn jaar ko tak kontaan baax digalu Serigne Cheikh Mbacke ko ñaanam yàgg loolu wér yàlla taxawaay bi rafet na teewaay bi rafet na ànd ko fondation ànd jëmale Serigne Saliou ak mboolem ñeenti fondation ànd liggéeyal ak ndaw yi sant bu baax ñaanal Serigne Cheikh mu yàgg lool te wér bu baax di ziaré wax fondation ànd jëmale Serigne Saliou ñaanal Serigne Saliou ko ñaanal mu yàgg lool te ànd ak wér santaat bu baax nag digal li nga xamante ne moom la ñu jox ñu ñëwoon kuulaal mbokk taalibe bi seen taxawaay rafet na macha allah jiital jëwri Bamba ak ñi nga xamante ne moom la ko ginnaawam ñu leen di ziare bu baax di santaat bu baax dëgg yàlla ndax li taw feex bu rëy la ginnaaw ñu ak ziare nag dañuy ñaanal Serigne Cheikh Amadou Mbacke suñu borom yàgg ci lool te wéral ko ba yéen ji am ci liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou mu dem ko bu kawe jotam ginnaaw loolu itam di sant bu baax yéen ñi ñu fekk looloo ànd jëfal fondation ànd jëfal Serigne Saliou Mbacke nga xam ne du diggéen di tàbbi seen loxo rek da ngeen koo yaaral ci moo leen bokk façon bi nga xam ne ñooy liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke mu di liggéey bu màgg bu tedd bi nga xam ne moom la Serigne jox te mu nekk ci Daaru Xudoos ci këram muy taxawaay bu am solo boo xam ne mbokki taalibe bi parce que lañ ko liggéeyee waaye détermination lañ ko liggéeyee ku xool saa mu mel ni ñu xëyee ko ci 7 heures ba léegi nga xam ne liggéey bi taxawul waxtu ci nekk liggéey bi taxawul mbokki taalibe bi amal ci taxawaay bu am solo boo xamante ne poste bi lañ ko liggéeyee waaye détermination lañ ko liggéeyee waaye loolu day tegtale cofeel bi ñu am ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke ak ñeewante gi nga xamante ne bii moom lañ am ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke waaye loolu yëpp mu dellu ci gi nga xam ne moo ko toogal muy Serigne Cheikh Amadou Mbacke moom Serigne Saliou ginnaaw tawfeex bu rëy yi ñu defal te yow ñii ñoo boole ci tawfeex boobu boole ci fondation ànd liggéey Serigne Saliou ci suba ak léegi ñu nekk ci liggéey boobu itam mooy wane ne ñoom suñu mbokk taalibe bi yëpp ci ñu mel nii bu ko Serigne bi wootee rek ñuy dagg suñu yitte waaye bàyyi suñuy kër waaye bàyyi lépp lu nga am rek nga xam ne su passé ñeent wala juróomi waxtu ñu di am ngir li ñu Serigne bi sant ñu defal ko tàllal loxo yi mu ñaanal ñu dellu si ndax moom la ñu boole dugg Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke te dañuy bëgg waxtu wu ne ay ndigalam di delloo ko ci moom di ñëw ci ñun ngir ñu di ko jotee amee ko ñi nga xamante ne maanaam moom noonu la ko bëggee moom Serigne Cheikh Amadou Mbacke moom Serigne Saliou kon ñu ngi sant mbooloo mi yëpp di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Amadou Mbacke moom Serigne Saliou suñu borom yàgg ko fi te gën koo wéral barke Serigne Saliou Mbacke di ko rafetlu rek wax dëgg yàlla di ñaanal Serigne Cheikh Amadou Mbacke moom it mu yàgg loolu tamit leen ak boole jëmatu Serigne Saliou ànd ko waa fondation ànd jëmale Serigne Saliou di si jiital jëwriñ national ba jëbel jëwriñ sant waa Aliou Kane ak mboolem jëwriñ ñëpp sama jéema di rafetlu liggéey bi wax dëgg yàlla jëwriñ ñu ko rafetlu bu baax a baax di soññ mbokk taal bi yëpp waaw depuis ndax ñu ko lancé bépp ci suñu ndigal mu jaar ci AVS Koro ndigal bi dugal ci Serigne Cheikh Amadou Mbacke wàcc ci jëwriñ mu jàllale ko wax dëgg yàlla depuis ñu gis ñu dugal ko ci groupe bi ba léegi dañ koy suñu nit wax dëgg yàlla ndax su xam jamono bi buñ toll xam ne wét ñu xam na lool waaye nag comme ni ñu wax rek ñun duñ demee daaj bi ndigal sëñ bi dañoo waxoon dañoo joxoon ñett kon ñun moom moomatul suñu bopp wax dëgg yàlla ak ñu xam-xam bu sëñ bi soxlaa kenn ku soxla ñàkk ndax ku xam jamono bi buñ toll xam ne xam na lool muy ci ouvrier yëpp ak ñeneen ak ñeneen waaye nag bu sëñ bi soxlaa kenn ku soxla da ngay ñàkk waaw di rafetlu liggéey bu baax a baax daal jëriñ daal wax dëgg yàlla am nañ ci contentement di santaat yàlla di sant Serigne Saliou ci tawfeex ju rëy ji mu ñu defal tey
ci liggéey bu am solo bii ñu Serigne Cheikh woowoon muy liggéeyu kuulaas di këram fii ci Daaru Xuddus yaakaar naa ne li muy am bëriwul. Serigne Cheikh këram bii ci Daaru Xuddus li mu fiy defar yaakaar naa ne lu ci ëpp wala lu ci bari dañ daan fekk mu noppi ñu bari ci ñun dañoo fekk kër gi mu liggéey ko ba mu jag waaye tey jii bu ñu bëggee defal tawféex tabax fi bâtiment bii mu fi tabax woo fi waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou ngir ñu ñëw kuule bâtiment bi ñu ñëwoon kuule ko tey jii ci àjjuma ji yaakaar naa mbokk taalibe yi ca 7 heures ba tey ñu ngi fi jàpp 6 heures ànd ak seen jëwriñ universel ak seen coordinateur national jëwriñ As Bamba Silla ak mboolem mbokk taalibe yi ak waa zone Touba yëpp ñu ñëw taxaw liggéey bi taxawaay bu mat sëkk ànd ko ak mbokk taalibe yëpp Serigne Cheikh nag tawfeex ju rëy ji nga xam ne moo ci am ginnaaw bi ñu liggéey Serigne Saliou te jaare ko ci moom tawfeex ju rëy ji ci yàlla defal mooy maa nangoo ci bàyyi lay ma nga xam ne moo féete daaru mooy mu ne Serigne Cheikh day Serigne Saliou moo koy xool ba mu yàgg mu ne Serigne Cheikh mi ku ko liggéeyal faawu Serigne Touba fay la te ku xam Serigne Cheikh xam ne lamb ko wut jëfal ko doy na sëkk jëf doy na sëkk liggéeyal Serigne Touba daa dimbali waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou da leen a sagal di leen tiitaroo fonk leen jox leen yitte ci liggéey Serigne Touba bi ba lu ñëw rek mu woo leen ci sedd leen ci ngir bëgg a ànd ak ñoom liggéey bi waxam juree jooju mu ñu waxoon ca daaraam joojee ñuy wax bustaan ba ñu fa demee di wax ak moom mu ne fas naa ko yéenee ànd ak yéen waxam boobu moom lay doxee ñun saa su ne ku ne gis na tawfeex ju rëy ji nga xam ne fondation ànd jëfal Serigne Saliou am na ko Serigne Cheikh Serigne Saliou ba tax na liggéey bii wax dëgg yàlla ndawul ci ñun lu rëy la liggéey bu kawe la liggéey bu ko gën a rëy amut ci kër Serigne Cheikh ndax daara la fi tabax woo waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou ne ñëw leen ngeen kuule ko barkeeloo loolu day lu màgg la lu rëy la ci ñun te daara ji itam lu rëy ci Serigne Cheikh la Serigne Cheikh lu rëy ci moom rek rëy na ci Serigne Touba Xaadim Rasul du liggéey bu ndaw liggéey bu mag a mag la boo xam ne yaakaar naa ne képp ku ci jotoon ci yoonu murit di nga sant yàlla gërëmee ko Serigne Touba xam ne Serigne Cheikh dimbali na la defal na la tawféex ñun de dimbali nañu defal nañu tawféex ñun waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou ñu ñëw taxawu bâtiment bi liggéey ko liggéey bu mucc ayib bi ànd ko ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo féete ci kër gi yëpp di ay jëwriñ ci kër Serigne Cheikh boobaak léegi doom yaa ngi fi njaboot gaa ngi fi ñëpp a ngi fi ànd koog ñun kon nag ñu ngi santaat yàlla di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér tey soññaat mbokk taalibe yi ci tawféex